di dan wax ni dom ma ngi len ti digal ñaar bi ak ba ca top bu jekki bi moy na ngeen fexé bo bu len sen jabar xamal ñet na ngeen fexé bo bu sen jabar xam ni de ngeen bëgg jigen waaw ndax bu ko xamé bu la bëgge natou natou la na ngeen fexé bo bu mo xam ni de ngeen bëgg lek bu ko xamé bu len bëgge natou natou len na ngeen fexé bo mu baña xam ni de ngeen bëgg dom jigen bo xamé ni de nga bëgg dom bu la méré dor sa dom dara nga ci mëna wax. Thank you.